liyaat rek la naan Daawuda alayhi salaam bi nga xamee ne suñu borom na ko innaa ja'alnaaka xaliifatan fil ardi fahkum bayna naas wala tattabi' yudillaka an sabiilillah innaka in tudillhum an sabiilihim azaabun shadiidun min hisaab bi mu nekkee di àtte dafa fekk na Uriya Sayyidina Daawud alayhi salaam ci noonu ñu ko mu arrêté yooyu waxe ak yenn mu fassiroon yi dafa amoon juróom-ñeent fukki soxna ak juróom-ñeent Uriya am benn soxna kese kooku rafet ba mu doy waar mu bëggoon ko tax guerre bu ñëw rek mu yebal ci Uriya pour mu dee pour mu teg kooku seen waxee ni ñaaw yooyu la dégg nga di ko def ba bu fekkente ne rek Uriya dem na deewul mu di ko gën a janca fa gën a ci première ligne daal yox mu jiitu ci gën a exposé ci noon bi dégg nga ba mu dee mu dee dégg nga mu takk kooku ñu ne nag suñu borom ngir natt ko ñaari malaayika daal yebal ñaari malaayika yi daal di ñëw ne ko yow de Daawud dana bëgg nga àttenu waa ji daal sama mbokk mi daf ma tooñ ndax dafa am juróom-ñeent fukki xar yu jigéen ak juróom-ñeent man amul dul benn mu fexe ba nangu sama xar moomu ni ko kon de tooñ na la waaye nag ñu bari ci ñi nga xam ne dañuy jaxase seen mbir daal bari nañu ay tooñkat ñii nit ñi dañuy tooñ ñenn ñi nit ñi daal nit doomu aadama tooñkat la daal ndég nga ñu daal di ne fër naaw Daawud nag daal di xam ne daal di jàpp ne suñu borom kon nattu na ko ndax moom ñii kaa bi ñu indi kaaw boppam la ci diggante mag Uriya ak soxnaam soosu noonu la ko mu fassiroon yu bari di nettali ak yenn mu arrixoone dara du ca dëgg ndemewul noonu de Daawuda alayhi salaatu wasalaam yonent la woon bu yàlla yónni nit la koo xam ne ku xamoon yàlla la ku doy waar la xisa bi ni mu demee ci dëgg moo di ay bandi ay sàcc ñoo yéegoon tappaat bi ba cëppeelu defe nañ ne Daawuda dem na nit ñi dem na bi ñu ne cëpp janloog Daawuda janloog garde yi ñu daal di tiit bëgg a justifier seenu dugg si fii daal ne Daawuda nun kat dañoo amoon problème ndax kii ñun ñaar dañuy layoo si fekk na loolu indiwu leen inna dégg nga bi mu ne inna hada axi lahu 99 naajatan wa li naajatun waahidatun fa qaala akfirniha wa a'zini fil khitaab mu ne ko laqad zalamak bi su'aali naajatika ila ni'aajihi waaye wa inna kathiran min al-khulafaa'i la yabghi ba'duhum ala ba'din illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum wa zanna Daawudu annama fatannaahu Daawudu nag li mu jàppe ne suñu borom daf ko nattu moo di dafa jàpp ne ñii nga xam ne dañoo yéeg tappaat bi moom it mu daal di xam ne ay bandi lañu mu xaw a am ci tuuti xaw a yoxi tuuti noonu mu jàpp ne nag suñu borom a ko feeñu foofu ngir di nattu ak ngëmam di ko seet ba xam ndax ngëmam dafa dëgër na mu xam ne noonu la ko war a noonu yonent noonu la war a mel wala déet tiit mi mu tiit jàpp ne suñu borom daf koo nattu ngir ngëmam te jàpp ne suñu borom ku mu nattu dëgg-dëgg rek dana la jàpp ndax kenn mënul résister ci kanamu màgg suñu borom ak nameelam gi la mu namm loolu nga xam ne kon aarifoone yi lu feeñu lu yëngu rek dañuy ragal ne yàllaa ca feeñu ngir di leen nattu te bu fekkee ne nattu bi lu tuuti manqué nañu ko rek musiba mu rëy mën na leen caa génne loolu mooy indi woon